teewlu bind bi nga xam ne moo fi wàcc te tabaarakallaahu yitte bu yaatoo lal ko nga xam ne tabaarakallah tomb waxtaan wi góor gi mi ngi ko tàmbalee liggéey depuis Maroc ngir fonk bis bi waaye ngir xam alxaaji sëriñ ak i mbokkam fi ñu teg bis bi tabaarakallaahu imaam kon tomb bi mooy at taysir fi ahadisi tafsir min imlaai samahati cheikh Mouhamadin al Makki Nasiri muqtatafatun min tafsiri awaili surati al hajj lii darsun qur'aniyun bi munasabati ihyaai al mawlid al nabawi sharif mahadu yaayi Fatimata bintu Ñas Kër Massar Dakar fadilatul mulki al cheikh Samba Mouhamadul Mansour Diagne xam ngeen ne loolu maa ko ca wax waaye moom ilqaau Samba ibnu Mouhamadul Mansour la ci bind tabaarakallaahu mbokk yi yitte wii nga xam ne ca bitim réew lay tàmbalee saytu téere ba daj ci téere boo xam ne lam ca gis yéenewu ko fenn dul sotti ko fii ci bërëb bi joxe ndigal fa mu nekk ndongo yi boobaak léegi jege na weer ñuy tàggatu ci liggéey bu toll nii mu yéene ko alxaaji sëriñ yéene ko ay mbokkam tabaarakallaahu mu toog nag ci waxtu wii fas yéene duggal ñu ci loolu insha allahu kon loolu lañu ñaan ñëpp ñu teewlu insha allahu kàddu yi nga xam ne rotal nañu ko maa ngi ñaan sama doom yi sëriñ bi teew na ñu yëkkati waajal ko ñaare laaye ci boppu saar wi tabaarakallaahu mu dugg ci waxtaan wi السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه السورة
كما وصفها القرطبي في تفسيره الجامع لأحكام القرآن. saar bi ñu doon jàng léegi ci saar yi yéeme ci alquranul karim yi gën a yéeme ndax moom saar la boo xam ne ay aayaam wàcc nañ guddi wàcc nañ bëccëg tukki ak teew jamonoy xare ak jamonoy jàmm maanaa saar wi dikkee na nu ne di wàcc ci alayhi salaatu wasalaam ay wàccin yu wuute yii ci teew yi ci tukki yii ci xare yii ci jàmm wàccee na ko nu ne ci noonu nekk na di saar woo xam ne dana ràññ koo ci madaniya waaye dafa dajal al madaniya ak al makkiya moom boo seetee baatu almadaniya wala almakkiya suuratu nangam ni madaniyatun wala suuratu nangam ni makkiya li nga xam ne moom lañ ciy géndiku moo di ni saar wi wàcc balaa alayhi salaatu wassalaam di gàddaay moom la ñuy wax makkiya gannaaw bi mu gàddaayee moom la ñuy wax madaniya ci biir loolu bu ñuy seet doxinu alquran saaroo xam ne dañ ko wax ni makkiya dañuy gis ni li ëpp moo di dafay tegtale tàmbali woote gi alayhi salaatu wasalaam di woote di dàq jaamu xërëm di sàkku wéetal suñ borom bañ ko booleeg dara ndax balay agsi booba xeet bu nekk mi ngeeg xërëmam bu mu samp di ko jaam mu ñëw di woote wéetal suñ borom woote googu nag nga gis ni booba mi ngi tàmbali ndax sama borom daf ko yebal ci nit ak jinne woote gu matale alayhi salaatu wassalaam pour tàmbali woote gi dafay wax ak nit ñépp bàyyiwul kenn kon da ngay gis ni bi muy woote ci makkatal mukarrama yaa ayyuhan naas kenn génnul ba mu demee nag ba woote gi yaatu ba njabootam nag tàmbali di tawiku mooy wuyu nañu lislaam mu am benn kuréel boo xam ne génn na ci annaas yaa ayyuha annaas ñooñu boo leen seetee boobu jamono weddi gi bari lool boo seetee boppu saar wi yaa ayyuha annaasu ttaqu rabbakum
inna zalzalata saati shay'un azim da ngay gis ni ragal leen seen borom lu tax ngir xam ne seen borom boobu de amal leen sàkkul ci yéen lu dul ngeen nangul ko ngeen gëm ko ngeen jaamu ko ku ko deful ñu ngi koy tëkkoo rëng-rëngi saa mooy bés penc la nga xam ne moo koy jiitu diisaay ga ak metti ga suñ leen ko tuddee ñi nga xam ne seeni xol ëmb na leer dañuy dal di ruggiku ci li ñu ne woon dal di wuyu ji gaa ñiy wuyu ndànk-ndànk di wuyu ndànk-ndànk nga gis ni ku wuyu siwul de li koy xaaru lu metti la muy mbugal yoo xam ne ñoo jiitu safara soo xam ne du lu ñuy natt ci noonu la ñuy gis ni woote gi nga xam ne mi ngi koy woote kon ñaari xeetu woote mooy am ci saar wi benn bi mooy bi muy woo ñépp loolu nag mooy feeñ ci fan yi jëkk gàddaay gi bi ñu demee nag ba l'islam bi di yawwiku nag léegi mbokki pas-pas yi lay waxanteel yaa ayyuha alladina amanu yaa ayyuha alladina amanu fuñ ko waxee rek boo seetee ay tere topp na ko wala ay ndénkaane topp na ko moo tax bu fekkee ni wone nañu ni ñi nga xam ne dañu bañ am na luñ leen di xaaroo mu di ay mbugal ak këru fitna goo xam ne dana jeexital ci ñoom kon ñi wuyu nag ñoom itam ba xool Alquran mooy bu waxee ci waaw ndeyjoor wax ci waaw càmmoñ wala wax ci waaw càmmoñ wax ci waaw ndeyjoor yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alxayra la'allakum tuflihun yéen ñi gëm fu mu toll rek mi ngi bégal kuréel bi nga xam ne teel nañu nangu boroom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne dañu tànn baat yooyu nga xam ne ci la alayhi salaatu wasalaam di wooye julit ñi ñuy bind nidaatu rahman wala ñii ni nidaatu rahman li ahli al iman ñuy wone ni fi suñu borom yëkkatee kàddu googu rek mi ngi la jëme ci loo xam ne mooy sa yoon benn di la tette ngir jëme la ci yoon bu jub wala di la soreel yoonu ndëngate bii muy ay santaane bii muy ay tere ci noonu wa jaahidu fi llahi xaqa jihaadi mu ne yéen ñi gëm te ànd ak kóolute gu wér ci seen gëm
maa ngi leen di sant ngeen di julli maa ngi leen di sant itam ngeen wéetal seen boroom wéetal leen ko ci seen pas-pas wéetal leen ko ci seeni jëf ñi nga xam ne balaa ñuy dem ci jullekaay waaj nañu waaj bu wér sàmmante ne ñoom bërëb ba ñu naan waaje sàmmante ne ñoom nan la ñu doon waaje soxna jëm ci bërëb jullekaay ba ñuy àgg sàmmante ne ñoom dégg nit ko war a génn am na ko xam ne nee nañu jàkki daal bu keppe rek ñu ama nañ la jëloon
ni ñu ko waxee ci njëlbeen ba bind la boo xam ne ñeenti waxtu yu tegaloo yu def benn yoon mënu ko yóbbu nga xam ne tabaarakallaahu lii nga xam ne moom la condition yi laaj rek ci pédagogie lañu ci barkeelu li mu ci barkeelu waaye ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla mottali yéenam ci bërëb bii ndax yéenam wax naa ko sànq moo di ne alxaaji sëriñ dafa ne ko lii may woote jublu ma ci lenn lu dul jaamu yàlla yi jëriñu te yow ngay ambassadeur l'islam di ambassadeur alquran waxuma seen wëlër ñoom ñaar de waaye yitteem tax mu toog ak moom waxtaan ak moom ci fii ci kër gi ci ni mu amee yéene ci mbir mi doxee ko tabarakallahu moom mii mu jël yéene boobu dema moom bitim réew maa ngi fàttaliku ne daanaka li may woo téléphone yi ma wax yitte bi ma ci def booba 2 heures du matin jot ci ñun fii bu di waajal nag tabarakallahu liggéey bu màgg bii nga xam ne ñu toll na ñoom fi mu nekk nii la arif ba waxoon ne qalilun minka yakfini yow de la ñuy wax lu néew su jógee ci yow doy na ma waaye sax de yow de lu jógee ci yow dee su ko melal ci melokaanu bu néew waaye dama wax ne ñun ñi fi toog tey ñun ñii tey di yëngu ci ëttu daara jonteeg moom ci ay baatam Mouhamadul Bachir jël na ci ay bind ndax présenté saar bi yëkkati rek dégg lu bees la yëkkati rek daal ne jullit ñi li ñu bëggoon am nañ ko mu ne waaye la ñu am ma nga ca kanam ci doxinu alquran balaa caay egsi mu wax nag waaw buñ ne jullit ñi li ñu bëggoon am nañ ko xanaa kon yow sa yitte balaa ngaa xam loolu lan la mooy sa yitte mooy kan mooy jullit moo wax da sa yitte ngir su ko defee nag garanti boobu sëñ bi nee na ñun ñooy wax di programmer lu amagul di làmb mu ne waaye suñu borom ca xam-xam bu jiitu xam nañu loolu am na ba noppi moo tax mu sañ ubbeeku rek daal ne jullit ñi am na lu ñu bëgg ca xamaguñ kan mooy jullit damay wax ci pédagogie laay wax rek pédagogie ci topp ak borom xam-xam njëriñ bi ci nekk yàlla wërsëgal ko ma ne sëñ daara yi fi toog sa saare Touré nga ne Cheikh Mouhamadul Muxtaar sëñ daara yaa ngi nii toog imaam ngi nii toog Mouhamadou Bachir den na ko moom yaakaar naa ni daqaayiq yu ñu for ci waxin wi tabaarakallaahu wane na ni qalilun minka yakfiini imaam Cheikh nee na foofu ñu bal bu tuuti dafa am benn borom xam-xam ne bu gis ku mel ne alxaaji Samba mu ne ko yow day formé nga génération boo xam ne exemplaire la ne kon loolu mooy tomb waxtaan wi moom sëriñ bi de formé na génération boo xam ne exemplaire lañu ne ci toogaay bii de kàddoom yii nee na formé na fi génération boo xam ne exemplaire la ñuy doon mbokk yi kon dama ne yàlla yéene lay fay yàlla yéene lay fay sama borom mooy dikk ak mbiram yaakaar naa nemmeeku wuñu courant de coupé nii xëy na waaye sama borom moo am lu mu nam ci toogaayam bii ci waxinam wii nga xam ne laalul li mu bind wax naa la li la diggante mook ndongo yii buñ ko doon doxal ci nañ ko tëralee woon ñeenti waxtu du dox benn yoon ruq-ruqaat yi nga xam ne awaa'il suuratul Hajj ci borom xam-xam bu mag boobu sotti na ko yitteem yegg na ci téere yooyu sukkandiku Mouhamadou Bachir la muy njëkk a def mooy suñu benn doom bu ñuy wax Hadj Malick Diagne ak Cheikh Tidiane Diop
lay jël la mu soxla dañ ko koy photocopier feuille yu mag a mag yoo xam ne moom xamu ci guddi xamu ci bëccëg 3 heures du matin 4 heures du matin mën koy tiim lam cay for nag muqtatafaatu yooyu mu cay for nag yéeneem yëpp mooy sotti ko ci mbooloo may ñaan yàlla ma ñu condition ba tabaarakallaahu meññeent yooyu mu fi bital ñu mun ñu koo sotti waaye alhamdulilahi rabbil alamin fi mu daal léegi Mouhamadou Bachir wax nañu ko ñun warisa lañ koy firee mooy doon mu ne waxi borom bi nag dafa am nañu koy déggee ndax boo nee doon rek wax nga dee ba tux te wax nga ko moomoon kooka ñàkk moomee nag ñëw ci yow mu ne waaw bu suñu borom indee baatu warisa ci àjjana nag mu ne kon jéggale bi dootoo ko firee doonale waaye moomale Cheikh Mouhamadou Moutar mu ngi noonu daqiqa amiqa waaw sëñ Bachir nee na lii fi sëñ bi wax sew bu xóot la kon ndekete tabarakallahu yàlla rafetal na lépp yàlla na ko yàlla bàyyi suñu kanam mu yàgg lool xale yi lañ jàngoon daf ci def benn muqaarana bu doy waar Mouhamadou Bachir bu doy waar ci makkiya madaniya alxuraan dafa yéeme ni sëriñ bi nee na saar la woo xam ne waxinuk melokaanu saar yooyu ñu askane Makka ak waxinuk melokaanu saar yooyu ñu askane Madina ñoo ci daje te ñoom ñuy dugg ci téere yi nag ñooy gis lu mel noonu loolu nag mu junj ko ci njëlbeenu yaa ayyuhan naas nekkate yaa ayyuhan naas lam ca wax daf ko généraliser kon man nga ne caf kay saaru Makka la waaye ca jeexital ba yaa ayyuhal ladina amanu rka'u bi kulli ujaalatin mu di ko tibb di ñu faram-fàcceel baat yooyu li mu ëmb diggante ñaari saar yooyu ñaari njëlbeenu saar woowu ak njeexital bi dana def synthèse bi waaye seetaan alxuraan ni mu yéeme mu ne ki mu wax ne yéen jullit ñi seeni jëf ngi nii urkuu wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra wa jaahidu fillahi haqqa jihaadihi irka'u afwan urkuu dee su ko wax de irka'u jërëjëf damaa jàddal laa men ci sarf conjugaison bu yéeme boo xam ne du ko bàyyi mu jàll irka'u urkuu dee su ko wax waaw jëf yaa ngoog julli leen jaamu leen yàlla jihaad leen léegi nag ñooñu borom jëf yooya seeni melokaan sëriñ bi tabarakallahu moom la ñuy tafsiral waaye ni ko Mouhamadou Bachir waxee léegi daqiqa amiqa mi ngi ci ndekete qad aflaha al muminuun ndekete sama borom wax na ni jullit ñi li ñu bëggoon am nañ la ñu bëgg nag tabarakallahu laa cay yegg mu joxe melokaanu jullit ñooñu wax na ci ba wax ci ne bàyyi xel ñëw ci jàkka ji nee na bu ñu def comme ñi nga xam ne moom bu ñu ñëw ci jàkka bu ñu ñëwee tànk bu njëkk jekko mooy dugg moo wax ne am na la ko war a jiitu waaye wax na ni ñi nga xam ne caaxaan dañ koy dëddu waaye ci lu mu wax moo leen dafa ne su fekkente ni yàlla dogal na ni nga def jëf yéere da ngay bàyyi caaxaan tabarakallahu dar su boobu moom lañu sëriñ bi indil alhamdulilah rabbil alamin mu mel ne ci waxtu jumaat yi ñu ngi taxaw ñu bàyyi imam rek insha allahu taala mu yëg ci mimbar bi ñu noddal ko su ko defee nag ci wàllu organisation ñu taxawaat insha allahu defar sàpp yi mën a jóg ci julli gi insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu